Bismillahirrahmanirrahim. Takawunul amtar. La formation de la pluie. Taw bi nan lay sosoo taw nu muy amee. Zallat kayfiyatu takawunil amtar lughzan kabiran. Pendant longtemps affaire taw ci boppam nan lay amee nekkoon na grand mystère cax bu kenn mënta tekki daanaka jamono bu yàgg nag tawilan min zaman walam yakun min al mumkin jàpp ndiwul woon iktisaafu marahili takawunil amtar pour ñu mën a découvrir état bi taw bi formé woo illa ba'da iktisaafi radarat bindee ba mën a defar ay radar ci lañ ko door a mën a trouver wa wifqan li hadhihi al iktisafati en conséquence ci lii ñu découvrir yatakawwanu al mataru ñu wax ni kon taw bi day formé wu ala thalathi marahil ñetti étape fi al marhalati al ula tas'adu al mawadu al awwaliyatu alors ci commencement bi étape bu njëkk bi li ñu wax la matière première monte sur le ciel matière première bi moom mooy yéeg ci kaw jaww ji pour taw mun a am ilal hawaa'i yéeg ci kaw ma riyahi ànd ngelaw li wa ba'da zalik ginnaaw loolu tatasakkalu al ghuyum nga gis ñu mu condensé wu daal di dajaloo fat comme zaaru ndaa zaaru mbànd neexul gis nag ci bët wa ba'daha ginnaaw loolu tabda'u xatratul matar ci loolu nag bu defee liggéeyam taw bi commencé toq commencé feeñ commencé wàcc wasful qur'ani melal gi alquran melal li takawunil matar formation taw bi yaskuru hadhihi al amaliyata bi shaklin daqiq ci façon bu xarañ la ko leerale is yaqulu lahu tabaraka wa taala fi wasfi takawunil matar borom bi tabaraka wa taala bu mu melal ni taw bi formé da ko melal bi hadhihi tariqati façon bi mu ne allahu lazi yàlla ci boppam mooy buur bi nga xam ne yursilu riyah mooy envoyé ngelaw li vent bi mu yéeg fa tusiru saaban mu daal di soulever ay nuages yëkkati niir yi ci kaw fa yabsutuhu fi samay mu daal koy tàllal étendre tàllal ko ci kaw ñu di ko seen kayfa yasaw oh comme il veut ni mu ko neexee la de du ni mu neexee keneen de ni mu ko neexee way jàlluhoo kesofan mu def ko ay morceaux ay dogiti niir ci kanam tuuti rek fa tara al wadqa yaxruju min xilalihi nga gis taw bi commencé sotti fa ida asaaba bihi man yashaa bu ko sottilee ku ko neex nag la wax ku ko neex min ibadi ida hum yastabsirun ñu kontaan am naataange am mbay lu ne ñor wal natafahas al ana léegi nañ gëstu al marahil salas ñetti étapes yi les trois étapes nañ bokk gëstu ñu xool allati tuhaddiduha al ayatu bi tariqatin ilmiya nga xam ni ay bi définir na ko ci benn méthode scientifique bu doy waar al marhalatul ula étape bu njëkk bi mu wax ni allahu lazi yursilu riyah yàlla mooy envoyé vent bi ngelaw li mu yéeg inna fuqaatil hawaa'i li ñu ay bulles d'air ay bulles air la allati la tuhsa ka bari kenn mënu ko takk walati turghi fil muhitaati dafay fuur day écumer ci meer yi ci géej yeeg dex yi fu ne ci lu ne tatafajjaru day exploser qazifatan bi juz'iyatil miyah mu sànne ay particules d'eau mu sànni ko ma tasaaroo neexul a gis ndax wasmaa ñu bu jëm kaw bu tàngoor bi ñëwee cooro bi ñëw ba jëm tàngoor bi jàpp ko ba'da zalika tahmilu riyahu hadhihi al juz'iyat ngelaw yi ci bopp mooy yanu particules morceaux yu ndaw yi nga xam ne alghaniyatu bil amlah yu riis la dafa am xorom mais wa tarfuha ila al ghilaf al jawi mu yóbbu ko ci couche l'atmosphère bi ci kaw hadhihi al juz'iyatu nee na parties yu ndaw yi particules yu ndaw yi allati tusamma al hawa al jawi ay aérosol wala ay poussières de l'air ta'amalu ka afqah ma'iyya comme ay pièces de l'eau yu ndaw noonu lay bindoo wa tukawwinu qatratul ghuyam ko defee day former ay morceaux xiin abra tajmi ay nafsa day condensé wu collé wu tabaxu nekk comme genre ay mbànd xawla bu xaaral maay daal di wër nag li nga xam ne moo évaporé woon ci ndox meeg yépp daal di yéeg mu daal di koy wër moo tax mu mën a tag ci kaw as-sa'id min al bihar nga xam ne mi ngi yéegoon évaporé jóge ci géej yéeg ci fu ne
ala sakli qataratin saghira nekk ay toq yu ndaw xoolal borom bi tabaraka wa taala mu ne fa tusiru sahaban beneen étape bi mu ne mooy soulever niir yi yëkkati leen fa yabsutuhu fi samaa'i mu tàllal ko ci kaw ka fay saw na ko neex wa yaj'aluhu kisafan yi di évaporer dafa am lu ñuy wax évaporation totale li évaporer di yëg ci kaw du lenn rek de am na lu ñuy wax évaporation sol bi maanaam suufu beeñ bi am na ngelaw buy ëpp ci côté nord jaar ci réew yi am désert boobu day naaw ak doole yëg ci kaw suuf su mokk suusu mi ngi dépendre ci foraayu ngelaw li ak gaawaayam ak tàngoor bi ak seddaay bi ak type de sol bi doñ yi nan la toll ak fataayu garab yi nga xam du mën a dara du ko mën a baare parce que désert amul garab moo tax suuf su bari mën a yéeg beeñ bu sew yéeg ngelaw boobu moom la ñuy wax anticyclone de Açores dafa am pression ngelaw bu fort buy jóge ci kaw ci biddi yu ñuy wax biddi bu ñuy wax Suha ci côté nord ci banaatu naax si foofu lay wàccee ci benn île bu ñuy wax Açores ci Espagne wala pression bi gën a foore moom mooy upp ngelaw li pour mën a yëkkati désert bi suuf si mu yéeg bu jëmee côté sow encore mën a fuural géej gi encore am na beneen anticyclone bu ñuy wax Saint Helena ci géeju dégg géeju Inde bi foofu la nekk ci côté Afrique du Sud alors moom tam bu uppee am na lu muy liggéey sule tàngoor bi bu ko defee salaire boobu nag ci la évaporation yi for nag ndox yeeg lu ne di yéeg am na bu ñuy wax évaporation de végétation même garab yi ak ñax yi lu tooy am meen rek bu tàngoor boobu ñëwee day évaporer day yéeg am na lu ñuy wax évaporation évapotranspiration lépp lu aju ci ndoxu géej ndoxu dex ndox mu ñuy togg ndox mu ñuy baxal waxa ñaq doomu aadama lu tooy rek nekk ndox day évaporer bu tàngee day yéeg am na évaporation sublimation boobu ay iceberg la ay montagne glace yu nekk ci pôle sud bi wala ci pôle nord bi tàngoor boobu ñëwee ceti montagne yooyu day kawe day seey ndànk di évaporer di yéeg am na évaporation bu ñuy wax algue ay garab la yoo xam ne ci parce que géej gi dafa am ay forêt yenn dex am ay forêt yooyu ci géej gi nag bu yàggee day nëb garab yooyu bu ñu màggatee dañuy dee dañuy nëb léegi bu ñuy flotter nag ci kaw géej gi ak ci kaw dex yi fekk ndox mi lekk na ko ba mokk sungu suus ci génn ak xob yu nëb yi engrais la day yéeg di évaporer moo tax ndoxu taw barkeel ndoxu taw dafa am engrais luñ ci roose mu naat ci kàttanu yàlla demal ci àll bi nga xool ni mu naatee kan moo ko engrais ndoxu taw bi dafa am engrais ci algue garab yi nekk ci biir géej gi forêt yooyu nga xam dañuy dee nëb flotter dañuy évaporer bu ko defee mooy sarwi ndox mi ciment engrais ay fertilisant loolu moo tax ndoxu taw ci boppam dafa am engrais mais wa hunaka sirrun ajibun fi ma'il matar ndoxu taw am na secret bu yéeme borom bi ci boppam tabaraka wa taala mi ngi wax ne wa anbatna fiha min kulli shay'in wa anbatna fiha min kulli mawzunin wa ambatna fiha min kulli mawzunin dafa am benn matière bu ñuy wax potasse ci ndoxu taw bi lay jaxasoo bu wàccee gàncax yeeg garab yeeg légumes yeeg kenn ko ne dina ci jël sa part ñu mesurer ko kenn ko ne la nga ciy jël bokkul ak li sa morom di jël par exemple matière potasse boobu day jaxasoo ndoxu taw bi dugg ci biir suuf si lépp lu am ay reen sax di ci jël sa wàll ñu mesurer la ko ba kenn du mënul changer sa cafka wala sa couleur wala sa melokaan par exemple lu mel ni zorat mboq dina jël ci matière potasse boobu 32% nga am ci reen yi lay jaar topp datt bi dem ci xob yi dem ci meññeent bi dem ci doom bi lu ñuy wax gi taxu suukar par exemple moom day jël 34,3% lu mel ni pomme de terre par exemple ay pataas dañuy jël 61,5%. loolu moo tax moo xam kaani la wala pataas mi sax suukar wala mango
wala ñax wala ditax garab gu mënti doon am na looy jël ci marché ci matière potasse boobu ñu mesurer la ko nga xam ni du ëpp du yees kenn du jël sa cafka morom wala nga jël sa couleur morom wala nga jël sa melokaanu morom secret boobu yàlla def na ko ci ndoxu taw beneen étape bi tatakawwanu alxuyumu min buxaaril maa'i allazi yatakassafu xawla bilawraati milhi aw jisiyaatil xubaar gis nga poussière boobu yéegee day condensé wu comme genre ay mbànd ay cristaux de sel ay peppi xorom pepp yu sew yépp day yéeg ay particules de poussière de l'air yépp ay évaporé wa li anna qataraatil miyaahi fi hadihi alxuyum sagiratun jiddan donji ndox yi ci xiin yi dañoo ndaw de dañoo sew yabluxu qudral waahid minha ma bayna diggante 0,1 ba ci 0,2 kenn mën ko gis bët fa ndaw fi inal ghuyuma tata'allaqu fil hawa day yëg ci kaw jafande ci kaw tak ci kaw wa tantasiru fi arja isma mu tasaaro fu ne ci côté asamaan si wa bi hadha tughatta asma bil ghuyum mooy waral nga seen asamaan si def ay xiin ci kaw al marhalatu thalitha troisième étape bi nee na fataral watqa yaxruju min xilaali nga gis taw bi commencé sotti inna jusiyatil miyahi allati tuhitu bi lawratil milhi nga xam ne moo wër cristaux de sel yooyu wa jusiyatil xubaar ak poussière yooyu tatakaasafu day condensé wu comme zaaru mbànd li tu kaw wi na xatratil matar pour mën a ëmb dégg nga toq yooyu ñu ànd yéeg nag bi haza fa inna al matar allazi yusbihu asqal min al hawaa'i bu toppee fiil yooyu ba yéeg nag ba ci kaw parce que dafa am couche mu nekk ci kaw bu sedd bu ci àggee day diis wa yabda'u bil hutuli ala al ard commencé wàcc wa kama tara fa inna kulla marhalatin étape bu nekk min marahili takawun al matar mazkuratun bil quran al karim al quran tudd na ko leeral na ko bal aksar min zalika leeral na ko leeral bu jéggi dayoo fa inna hadhihi al marahila nee na étape yi masruhatun bi nafsi siyaq même contexte ci lañ ko leerale ci alquran mu leer nañ ci bopp nit ñi fa kama huwa alxaal maa kasir min azawahir tabiiya ay phénomène naturel yu bari alquran leeraloon na ko qad a'tana allahu subhanahu wa taala at-tafsir as-sahih benn explication authentique ci lan la pluie exacte taw bi nan la demee exact nan la amee lépp borom bi leeral nañ ko wa ja'ala al-amra ma'rufan mbir mi nekk lu ñu xam ñun ñëpp léegi li naas ñëpp ko xam fil Qur'an mais xamoon nañ ko waxoon nañ ko qabla quruun min iktisaafi avant ñu koy trouver ci ay radar ay appareil ay lu ne ay gëstu fekk alquran leeral na ko lu jiitu 14 siècle borom bi tabaraka wa taala